assalaamu aleykum wa rahmatullah. ibnul mubaarak dafa nekkoon ku baax lool mu doon waaj ngir dem màkka ngir aji waaye nag lu jiitu loolu benn fan muy wër ay dëkkandoom ngir tàggu leen. ci biir tàggu bi mu gis ab gis-gis bu ko jaaxal lool ba tiital ko. gis-gis booba mooy soxna su mu gis ca pubelu mbalit ba muy for ay ganaar yu dee di ko yëkkati ci loxoom. mu jaaxal ko ba mu laaj ko ni ko, yow jaamub yàlla bi li ngay def mooy lan? soxna sa tontu ko ni ko, yow jaamub yàlla bi bàyyil ak mbindeefi ak ka leen bind, bàyyi ma. mu dellu ni ko, dimbali ma rekk te yàlla tax nga wax ma lu xew ngir yàlla. soxna sa ni ko, ginnaaw ñaan nga ma te yàlla tax danaa la wax li xew. soxna sa ni ko, man dey jigéen laa ju ñàkk aw ma dara, am naa 4 doom nag yoo xam ne ay jirim lañ. seen baay dafa génn àdduna lu yàgg bàyyi ma ak ñoom. ma jaaxle aw ma dara lu ma dundee, fu ma dem ngir sàkku ndimbal duma fa am benn yërmande, dañu may jànni toroxal ma. ma génn di wër lu ma jox samay doom ngir ñu lekk, samay doom seeni loxo lakk na ngir xiif. tey ji yàlla wërsëgal ma medd mi moo tax ma di ko jël. ibnul mubaarak tàmbali di jooy. ci noonu mu yëkkati mbuusub xaalis ne ko, am jëlal lii ma jox la, lii la naroon a demee màkka. soxna sa jël xaalis ba dem ci njabootam dundal leen ba ñu bég lool. ibnul mubaarak dem ñibbi. ña waroon a aji màkka dem nañ aji màkka. ibnul mubaarak ci nelaw mu gént gis waay ju baax ju rafet, kanam ngay génnee leer. ni ko, assalaamu aleykum wa rahmatullah. ndax xam nga man maay kan? man maay muhammad yonentab yàlla. yal na la yàlla fay jéggan ci samaw xeet. yal na la yàlla teral comme ni nga terale yaayu jirim ya. yal na la yàlla suturaal na nga suturaale yaayu jirim ya. kon yéen samay mbokki jullit, yéen ñi am alal ju bari bay dem makka lu bari lool, aw yiw wu bari la lool, bari nay xéewal ak yërmande. waaye su ngeen waroon ñu ñàkk ñi di leen dimbali, dangeen fa fekk yàlla mu toog di leen xaar ak njëggal ak yërmande ju yaatu lool.